xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. enquête bi ñu doon amal ci mbirum 125 milliards yi daal mi ngi indi nag ay yeneen secret yu gën a bees ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbirum 125 milliards yi daal mi ngi révélé ay secret di indi yeneen tur mu rawatina homme d'affaires bii di Mamadou Racine Sy ginnaaw bi ñu ko ci déggee ci ki nga xam ne moo di Amadou Sall nekk doom ci ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal Macky Sall ñu daal di koy tudd ci boobu lépp dossier waaye nag daal am na beneen tur boo xam ne nag daal jamono jii ko nekk na ci histoire bu procureur tur boobu nag daal l'observateur mi ngi koy xamle di wax ne mi ngi yooyu turu Seynabou Ndiaye nekk ab jegeñaale ki nga xam ne moo di Amadou Sall ba tey daal ci yenn sources yi nga xam ne am nañ ko daal nee nañ moom moo nekkoon sax moom moo occupé woon fonction bu d'assistante d'Amadou Sall maanaam daal moo nekkoon assistante bu Amadou Sall waaye nag ba tey l'observateur yi nga xam ne daal moom mii nag mënul confirmer benn yoon boobu lépp information waaye ci loolu yi ba tey comme ki nga xam ne moo di Amadou Sall ak Racine Sy mi daal ak Seynabou Ndiaye ñoom ñi nag daal ba tey kenn jotu ko ci li nga xam ne moo di convocation waaye nag daal balaa yàgg dara mën nañ leen a woo ñu daal di jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di collège des juges d'instruction ci loole nag daal ak yeneen nit yoo xam ne kon mbir mi daal na leen di visé bu ko defee sax dinañ leen mën a informer ci yan fait lañ leen di toppee. section yu régime bu bees bi Thierno Alassane Sall daan nay wax ni daal am nañ ab bilan bu doy waar lool daal koy nag indi ci ay chiffres. ci ab point de presse boo xam ne doon na ko def lundi ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février atum 2025 Thierno Alassane Sall mii daal nay rek daal yëkkati ay kaddu daal di koy jëmee ci régime bu bees bi nga xam ne ñoo fi nekk daal di critiquer nag bu baax a baax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay nag dressé ab table bu doy waar lool daal di wax ni daal situation réew mi ci wàllum koom ak wàllum social daal lu doy waar la lool ci wàllum siifu sax la daal teg boobu la mbir kon daal nee na jamono ji kon ñu ngi ci ay difficultés yu métti. Adama Adous Fall nekk membre ci Alliance pour la République APR nekk ancien parti au pouvoir moom mii nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt alterné lañ ko placé sous mandat de dépôt dinañ ko jugé en flagrant délit loolu nag ñu ngi ko war a def suba ci àllarba gi ngir division des fausses nouvelles. ci fàttali moom mii ci ab émission télévisée moom Adama Adous Fall daal ñuy xool ne rek ki nga xam ni moo di contrat de travail yi nga xam ne nag daal nay am ca Qatar loolee rek dañu koy jaay ci ab somme bu toll ci 1,5 million de francs CFA loolu nag daal na dem sax ba ciy tudd frère le premier ministre Ousmane Sonko biñ ko placé en garde à vue nag moom daal nay xam leen daal kàddu yooyu moom moo ko wax. ministre bi nga xam ni mooy ministre du travail Abass Fall moom mi nag daal moom moo annoncé woon ni dina déposer ab plainte contre monsieur Fall ngir mu daal di koy indil ay leeral ci wax yooyu nga xam ni moom la wax daal mu daal ci indi ay preuve yu leer naññi kon Adama Fall loolu yi lañ koy toppee kon division des fausses nouvelles ñi nga xam ni ñoo dëkk ca Dalifort nekk ab banlieue nekk ci banlieue bu Dakar ñoom ñi nag daal ñoo jaaxle lool ginnaaw bu ñu fekkee am mbir mu doy waar muy ab nit koo xam ne dañu ko fekk mu daal di ñàkk bakkanam mu nekk nag ab gendarme de la garde présidentielle moom mii nag daal dañ koo fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam démb altine ji ci néegam moom gendarme bii nag daal l'observateur mi nga xam ne ni ginnaaw bi nga xamee ni soxnaam daal dinañ ñëw daal di fëgg porte bi ngir rek daal koy rejoindre loolu nag daal ba yënguwul deful dara ci la nag daal di woowee ñi nga xam ne ñoo di voisins yi bi ñu ñëwee nag daal di xool situation bi nga xam ne moo nekk foofee ñu fekk mu daal di ñàkk bakkanam moom mi ay atam toll ci fanweer ci lañ woowee nag ñi nga xam ne rek ñoo di police ñu daal di def premier constat bi ci ginnaaw boobee nag ci lañ alerté li nga xam ni ñoo di les sapeurs pompiers ñu daal di transporter néew bi ci ab structure de santé ngir nag daal di xool ana lan moo waral mu daal di ñàkk bakkanam. Alliance pour la République APR nekkoon ancien parti au pouvoir daal nañu nag daal taxaw ba dëgër ngir rek daal di woote ab mobilisation ngir jàppale seen camarade bi di wuyoo ci turu Mouhamadou Ngom ñu naan ko Farba Ngom moom mii nag mu nekk ci viseur de pôle judiciaire financière maître Moussa Boucar Thiam ak nit ñi mu àndal daal nañuy annoncé démb altine ji ci ab conférence de presse ab mobilisation boo xam ne dañ koy def ngir soutenir maire Dagnam bi nga xam ne convoqué nañ ko jeudi prochain ca parquet financier ci cadre enquête bi ñuy defal ngir ñeer mbirum blanchiment des capitaux ci ab montant bu toll ci 125 milliards de francs CFA ñoom ñi nag daal nee nañ duñu nangu benn yoon rek ki nga xam ne moo di Farba Ngom di nekk xaru sacrifice bi de mu ni duñu ko nangu benn yoon loolu yi la Moussa Boucar Thiam daal di xamle mu ni nag daal ñoom ñi nag daal ba tey daal nañuy sànni koon ay xeer régime bu fi nekk bu baax a baax
ci daal ñàkk xam goo xam jàpp nañ ni régime bi ñàkk na koo man ak arrogant goo xam ne def nañ ko ndax daal nee na nan la ñu mën a jëlee rek accusation yu toll nii di ko teg ci ab régime boo xam ni daf fee jugee bàyyi réew mi daal muy clignotant au vert loolu daal la daal di xamle moom mi nga xam ne moo di maire bu Ourossogui Nord daan nay wax Sénégal daal ni leen nag nar nañoo am ab suba soo xam ni wala ëllëg soo xam ni ëllëg bu lëndëm lay doon bu fekkee lii am ni daal bi ngi continuer cellule de communication de monsieur Mamadou Racine Sy daan nañuy publier altine bii 24 février 2025 ab weddi boo xam ne daal ñu ngi koy weddi jëmale ko ci ab information boo xam ne daal daal dinay génn ci journal l'Observateur di xam leen daal titre yooyu ñu def di wax ne daal dañoo jël ay accusation te ko ci monsieur Racine Sy daal di wax ne daal dañ koo suspecté ci mbirum blanchiment de capitaux wala complicité d'escroquerie ak blanchiment de capitaux mu nekk ci ab montant bu toll ci 91 milliards de francs CFA ñoom ñu ne daal nañu indi ab réaction daal di def ab communiqué ci boobu le mbir daal di nag dénoncé allégation yooyu daal maanaam daal di koy méttitlu daal di wax nag daal ki nga xam ne moo di Mamadou Racine Sy nekk ab acteur de développement nekk ku ñu respecté loolu depuis fanweeri at moom mi daal kenn mësu koo visé ci mbir mu mel noonu mun nag daal amul ay infraction financière benn yoon ba tey Mamadou Racine Sy mii daal mu ni mustalaale rek ci mbirum complicité d'escroquerie maanaam ànd di defu njublang wala sa blanchiment de capitaux muy seetaan xaalis bu liwut mu ne nag daal amul benn dossier boo xam ne rek opposé na ko ak accusation yooyu nga xam ne ñu ngi koy wax ba tey cellule de communication bi daal nee na nag loolu daal ay intention la rek yoo xam ne yu bon la ngir nag yàq ki nga xam ni moo di image yu Mamadou Racine Sy ak nag di jàllale ay xibaar yoo xam ne xibaar yu wér la waaye nag nee nañ loolu yi daal ba ñu ci nag ba dem ci yoon kon daal ñu ngi dankaafu nag mën naa am ay suite judiciaire ci information yi nga xam ne génnee nañ ko jaarale ko ci presse ngir daal di yàq ngir am benn intention rek muy yàq ki nga xam ne moo di Mamadou Racine Sy ba tey ñoom ñi nag daal ñu ngi xam le ni Mamadou Racine Sy en tant que acteur boo xam ci secteur privé bi la nekk daal moom mi musul impliqué wu ci gestion des fonds publics yi maanaam daal ci alalu askan weeg yu ni mel mun nag daal nekk na koo xam ne nag mën naa justifier alalam yëpp fan la jógee loolu yi kon la ñu xamle di wax ne daal Mamadou Racine Sy daal dafay des di nekk ab acteur boo xam ni ku ñu respecté lay doon ci domaine bi nga xam ni ci loolu yi ci la nekk. syndicat gouvernement patronat loolu yi nag daal ñu daal di waroon amal ab rencontre tey jii mu nekk waroon amal ab rencontre jeudi 27 février 2025 à partir de 9h ca Grand Théâtre loolu nag daal nañ koy décaler waaye nag ci même jour bi lay doon maanaam même bis bi lay doon daal ci même bërëb bi ñu ko waroon a defee muy Grand Théâtre boobee bu 15h jotee maanaam fukki waxtu ak juróom mu tegalee fanweeri minute kon daal ba tey mise en place ba nag dina jeex bu 15h jotee maanaam fukki waxtu ak juróom loolu yi le premier ministre Ousmane Sonko dina ko teewee di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.